إنما الأعمال بالنيات والنية التبرك بالشهادات حق البكاء على سادات أموات. buntu bi njëkk ci xamle Serigne Touba ak lenn ci ay jaar-jaaram ba bi way juróom bu góor di génn àdduna. Serigne Touba mi ngi gane àdduna ci atum sharaa di 1270 hijriya war a tolloog 1853. am na it ñu wax ne mi ngi gane àdduna 1272 hijriya loolu it du sore 1854 ci atum tubaab. mi ngi ganee àdduna ci dëkk bii di Mbàkke Bawal ci kër baayam gi nekk ci fii raay bi nekk tey. am na boroom xam-xam bu tudd alxaaju Hamid ibnu Osman al Fuuti yu at Tiliri yu tënkoon na ganek àdduna Sëriñ Tuubaa ak bi muy dellu ci boroomam ci ay bayit mu wax ne qad wulida al xadimu man qad sharaa shariata al muxtaari aama sharaa summa mada li rabbihi aama shumuus wa umruhu aynun wa daalin kashumuus wa xiila inna umrahu ma'aalu niltal muna wa sarrakal ma'aalu laylatal arbu'aa'i fil muharrami min ba'di 20 madat falta'lami. moom alxaaju Hamid ibnu Usmaan mu ne xaadimu rasul mi nga xam ne ba mu feeñee jamono ci atum 1270 ba ni mu delloo ca boroomam ci atum 1346 mësula def lenn lu dul jëm ca yàlla ak jëme ca nit ña awoon ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam awale ci ña ko toppoon. moom Cheikhul Xadim nag ak dundam tolloon na ci juróom-ñaar fukki at ak ñeent. am na it ñu wax ne ci juróom-ñaar fukki at ak ñaar ci la Cheikhul Xadim dellu ca boroomam ci ñaar fukki fan itam xarit. kon ginnaaw bi mu ganee àdduna foofa la nekk ak way juróom ba ni mu tollee ci dal jàng. aw turam dëgg nag mooy Ahmadu di doomi Muhammad ñu gën koo xam ci Maam Mor Anta Sali moom it muy doomi Habiballah ñu gën koo xam ci Maam Balla. Maam Balla moomu di doomi Muhammadul Kabir ñu gën koo xam ci Maam Maaram. Maam Maaram moom it di doomi Habibullah di doomi Muhammadul Xayri. Maam Maaram moomu ma tudd léegi nag moo sancoon Mbàkke Bawal nee nañ ci atum 1194 la ko sanc mooy tolloog 1780 ci atum tubaab. waaye ba mu ko sancee it dëkku fa woon dafa dëkkaloon ab taawam muy Ahmadu Farimata miy magi Maam Balla ñu bokk benn baay. ginnaaw bi Maam Maaram sañcee Mbàkke daa dellu Jolof foofa la nekk ba génn àdduna ñu denc ko fa barabam ma nga fa ñu di ko ziyaare. moom Sëriñ Tuubaa mi ngi askanoo ci tukkulóor ya ndax ay maamam ña nga jóge woon Fuuta ñëw Jolof. wax nañ ne lu jiitu ñu ñëw Fuuta nag ña nga bàyyi ko woon ca suufus ñu weex ña di gànnaar te seen doomi baay yi ñu bokkal foofu ca Moritani mooy ña ñuy wax aalu moo di nal la te ñooñu de ay sëti yonent lañ di ay shérif yu baax. te lii gën a firndeel lii sax mooy sama mbokk ma di sama sëriñ di sëriñ Maxtaar Bintaloo moom Cheikh Ibrahima Lo ñoom rek nettali na ma ne mas naa dégg ci Sëriñ Tuubaa muy wax luy dëggal ne seeni mbokk ay shérif lañ. ndax nee na dafa am bés nuy waxtaan ba tudd benn famille boo xam ne ay shérif lañ foofu ca gànnaar. sëriñ bi ne ma xanaa xamoo ne ñooy suñuy mbokk. kon ci loolu la ñuy xamee ne Sëriñ Tuubaa cosaanam ay shérif lañ. sëñ Mouhamadou Lamine nee na moom Sëriñ Tuubaa de askan wi mu bokk seenug sëtoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ ko waxlu woon it seen melokaan ak seen jukko yu rafet yi nekk ci ñoom ak yaatug dënn gi ak njàmbaare gi ak jombalu gi ci bépp jikko bu suufe ak seen diine ju wér te foo leen fekk ñi ngi jëm ci lu baax tey sori lépp lu dib safaan jikko yu rafet yi rek wane na ne ay shérif lañ. way juróom wu jigéen mooy jaaratullaahi ki dëkkaaleeg yàlla te aw turam di Mariama di doomi Mahmad Buso ñu gën koo xam ci ma Buso Awa Mbaay. ma Buso Awa Mbaay moom it ku ñuy wax Mahmad Buso moo ko jur ñu gën koo xam ci Matabara Buso. Matabara Buso di doomi Hamad Buso. Hamad Buso di doomi Aliou Buso. ñoom ñii nag di waa Buso bi seenug sëtu ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam lu wér a wér la ndax soo toppee seen càlla la day dem ba àgg ci imaam Hasan ibnu Ali ibnu Abi Talib karamallahu wajhahu. kon nag nga gis ne moom Sëriñ Tuubaa shérif la ci yaari wàllam yépp muy wàllug ndey ak wàllug baay. am na sax sama jenn doomi baay tax joo xam ne day ku miin Fuuta nettali na ma ne mas naa jóge ci dëkk bu ñuy wax Bogge
jëm Mbumba. Mbumba nag ab capital la ca Laaw. mu romb ay gent yoo xam ne nee nañ ko fii de mooy jeexiti cosaanul fi mbàkke-mbàkke yi dëkkoon ci Fuuta. am na it keneen ku bokk ci ñi sant ba ku ma nettali ne mbàkke-mbàkke yi seeni doomi baay lañ, ndax mbàkke-mbàkke yi kat seen cosaan ba lañ santoon, waaye bañ demee ca wolof ya lañ soppi sant wi def ko Mbàkke. Cheikh Mahamadou Lamine mu ne lii ma waa ji sant ba wax daal woyof na lool ci man, li ma gën a jàpp daal mooy Mbàkke moom aw sant la wu fi yàgg comme sant yépp. kon nag day mel ne lee ma njëkk a wax ci cosaanul mbàkke-mbàkke yi la ma sama doomi baay ja waxoon da koy gën a firndeel. ba tey mu ne su dee mbusoobe yi nag ñoom nee nañ seen cosaan mooy fa ñuy wax Gollere ca Fuuta. dëkk yi ma tudd yépp nag ay dëkk yu jegee la ca Fuuta. loolu nag day tegtale teddug ñaari askan yii di waa Mbàkke ak waa mbusoobe. moom sëriñ bi mu tollee ci dal jàng ci la ko way juróom sëñ Mor Anta Sali jox nijaayam ji ñuy wax sëriñ Mbusoobe mi bokk ak soxna Jaara ndey ak baay. foofu ci sëriñ Mbusoobe fa la tàmbalee jàng alxuraan ba xaw a dëgër. loolu nag day tegtaleen rek borom Tuubaa ko teel a dal jàng la. ginnaaw bi ci la ko sëriñ Mbusoobe yóbbu ci nijaayam moom di nijaayu soxna Jaara ñu di ko wax Tafsir Mbàkke Ndumbe. Tafsir Mbàkke Ndumbe moomu muy doomi Ahmadu Soxna Buso moom maam maaram. moom Tafsir Mbàkke moomu mook soxna Assawaalo mi jur soxna Jaara ñoo bokk ndey ak baay. foofa ca daari Tafsir Mbàkke Ndumbe fa la sëriñ Tuubaa nekkoon di jàng alxuraan. Tafsir nag da daan def li ëpp su waxtu cooroon jotee mu dem Mbàkke Bawol, su waxtu nawet jotee mu nekk Jolof. ci nii la sëriñ bi nekkee woon ak moom ba ni maamam jooju faatoo, fekk booba sëriñ Tuubaa xaw naa mokkal alxuraan. sëñ Mahamadou Lamine nee na am na ku wóor ku ma nettali ne sëriñ Tuubaa nee na ko bi Tafsir Mbàkke Ndumbe di génn àdduna booba maa nga toll la tajji danna. la tajji danna nag bopp xisib la boo xam ne mi ngi nekk ci suuratul Maayida. bi Tafsir Mbàkke Ndumbe nelawee ci la sëriñ bi dellu ca waajuram farlu woon lool nag farlug boppam ba mokkalal boppam alxuraan, def tajwiid beqi ko, daan ko wan it kaan ya fa nekkoon ngir ñu toppal ko ko. diir bi yépp nag sëriñ baa ngi woon ci wetu baayam Maam Mor Anta Sali, daawul tàqale ko ak moom mukk lu dul lu néew. ndax léeg-léeg sëriñ bi daana seeti magam di Maam Mor Jaara te su demee dana fa am weer wala ñaari weer. te jamono yooya Maam Mor Jaara nga woon ca beneen dëkk nekk fa ak ay kaan. période bii bépp nag booba ña nga woon Saalum ci jamonoy Maba Jaxu Ba. booba Maba day xeex ak ceddo yi xeex bu méttee métti, doon ragal ne su bàyyee sëriñ ci seeni dëkk ceddo yi mën lañ leen faa fekk dal ci seen kaw ngir fayu ci ñoom li leen Maba di def. loolaa taxoon mu jëloon kilifa diine yi nekkoon ci réew mi dajale leen foofee ca Saalum ngir protéger leen ba ceddo yi duñ jote ci ñoom. looloo taxoon lu ëpp ci waa Jolof ak waa Bawal da leen a jëloon yóbbu Saalum. li ëpp ci waa Mbàkke ak Mbusoobe yi nag bokk ca ña Maba yóbbuwoon Saalum. kon looloo fa yóbbuwoon sëriñ bu mag bi mu àndoon ak baayam di Maam Mor Anta Sali. bi Maba Jaxu faatoo nag ci la ñu bari jóge Saalum dellu fañ jóge woon, waaye jur sëriñ bi nag bokk ci ña dellu àndoon ak Lat Joor Jóob. kon lii sëriñ Mat Lamin wax ci Maam Mor Anta Sali dafa àndoon ak Lat Joor jóge Saalum dem, li ko waral mooy Lat Joor Jóob daa nekkoon dammeel ca Kajoor. mu amoon ay wuute yoo xam ne wuute woon na ko ak ay mbokkam ya nekkoon Kajoor. ginnaaw bi ca la dem Saalum moom Lat Joor dem ca Maba ngir mu jàppale ko. ba mu demee Maba dalal ko nekk fa ak moom, Lat Joor nekk fa ak yeneeni kilifa diine yu baree bari. ci occasion boobu ci la Lat Joor xamanteeg sëriñ Mor Anta Sali. yàlla def nag Lat Joor bëggoon ko lool, moo tax ba Maba faatoo ba ñépp yi dem. keroog ba Lat Joor di dem tombeek ci période boobu Lat Joor juboon ak waa Kajoor ba waa Kajoor dëppoowaat ci ne dañ koo war a def dammel. ci la proposé Maam Mor Anta Sali ne ko kon nañu ànd suñ demee nga di ma jàppale te di ma conseiller ci wàllu diine. bi sëriñ Mor Anta Sali jógee Saalum fa la bàyyi sëriñ bi mu des fa ca nijaayam sëriñ Mbusoobe. ba foofa la sëriñ bi tàmbale njàngum xam-xam ci baayub taxam bu ñuy wax Sàmba Tukulóor Ka. Sàmba Tukulóor Ka muy doomi ndeyi sëriñ Mor Anta Sali. ci kooku la sëriñ bi jàngee téere yi ñuy tàmbalee njàngum xam-xam ba xaw caa yeewu lool door a dellu Pataar fekki way juróom Maam Mor Anta Sali. Pataar nag ab dëkk la bu nekk ca Kajoor ci wetu kër Amadu Yàlla gi nga xam ne fa la Lat Joor Jóob nekkoon. moom Lat Joor di ku bëggoon sëriñ Mor Anta Sali, defoon ko sëriñ, daan diisoo ak moom, waaye lii lépp nag sëñ Mor moom mësula bëgg a dëkk ak buur bi ci benn dëkk.
ndax mësta am soxla ci seen alal ak seenu nguur, waaye nag tolluwaayu jamono ak yéwénu njaboot gi ak maslaa moo ko obligé woon mu daan jëflanteeg buur bi. te li mu nekkoon nitug daara it moo taxoon daawul bëgg di leen jege mbaa muy dëkk ak ñoom ci benn dëkk, ndax daara ak nguur mënuñoo jaxasoo. looloo taxoon fu Lat Joor ma sa def capital da koy sancal ca wet ga ngir bu ko soxlaa seenu gise dal di yomb. foofa ca Pataar fa la sëriñ bi fekk way juram tàmbale faa jàng, doonoon nag ku farlu lool ci njàng mi te amoon ci ak xarañ lool it, te mën a mokkal lool, gaaw a comprendre lool macha allah, ba mu raw ñépp ci fànni xam-xam yi. ci jamono yi nag fekk na booba Xaalima Jaxate Kala mi ngi dëkkoon foofa, daan nekk ak Lat Joor, daan ko àtteel. moom Xaali nag mu doonoon ku yàlla may ci fànni xam-xam yi, rawatina làkku arab, diit ku ñépp xam ci mën a taalif. sëriñ Tuubaa daan na dem ci moom mu di ko xamal sew-sew yi nekk ci làkku arab. léeg-léeg sëriñ bi indil ko ay bayit ngir mu toppal ko, xoolal ko ba xam i'raab bi baax na am déet, ndax arab yi jub na, xoolal ko arut bi. léeg-léeg Xaali am yum ko corrigeel, léeg-léeg itam du ca am dara lu mu ciy defaraat. ci nii la nekkee woon ak moom ba mujj gi Xaalima Jaxate ne ko, léegi kat mënatuma laa toppal, del indi may mokkal rek. loolu nag day wone man gu sëriñ bi mënoon làkku arab te mën a woy lool, boole ci di wax lu am njariñ, ba moo tax mujj gi Xaali ne ko léegi del indi may mokkal. sëñ Mouhamadou Lamine nee na lii mooy li doxoon diggante borom Tuubaa ak Xaalima Jaxate Kala, waaye Xaali mësu koo jàngal ab téere bu beru. amoon na it ba tey boroom xam-xamu mauritanien bu dëkkoon ca gox booba te nekkoon ci dëkk bii di Njaaj, ñu di ko wax Muhammad ibnu Muhammadil Karim, bokk ci waa Daymaan yi, soqi koo ci doomi Sidi Faadil yi. moom nag turam wi gën a siiw mooy Muhammadul Yadaali. Muhammadul Yadaali mii nag bokkul ak ki bind téereb tafsir bii di Zahabul Ibriz, doonte kooka it Yadaali la tudd, bokk ci waa Daymaan, waaye kooka moo gën a yàgg Muhammadul Yadaali mii may wax. moom Muhammadul Yadaali mujj mii nag sëriñ Tuubaa daana dem ci moom di fa jàng xam-xamu bayaan. yaakaar naa sax ba nu ko sëriñ bi di nettali boole na ca ne doon na fa jàngee xam-xamu mantiq, wallahu a'lamu. bi way juram xamee ak rawam ak ku cawarteem ak ni mu laa biiree ci xam-xam, ci la ko far féetale lépp ci njàngale ma. dem na sax ba àgg ci di jàngal sëriñ bi bind woo xam ne moom sëriñ bi tollagu ci, wala sax mu jël beneen téere boo xam ne sëriñ bi jàngagu ko mu jox ko ci aw bind woo xam ne la ca sëñ Moor jublu mooy ka war a jàng bind woowa bu ñëwee sëriñ Tuubaa jàngal ko ko defee kooka du jar muy àgg ci sëñ Moor Anta Sali. loolu nag li ko waraloon mooy sëñ Moor daa xamoon sëriñ bi li ko yàlla may ci xam gu rafet ak dégg gu yéeme, su ko defee sëriñ bi itam daal di koy defee noona. su ka war a jàng bind way dikkee mu jàngal ko. loolaa taxoon nag la ëpp ci donga ya fa nekkoon daan yem ci sëriñ bu mag bi mu leen di jàngal. Maam Mor Anta Sali it bég ca lool, sant ca yàlla lool. damel bii di Lat Joor nag ab diir la def kër Amadou Yàlla, daal di fay toxoo dem Sugeer, def ko capitalu Kajoor. ci la tuxal Maam Mor Anta Sali it sancal ko ci wetam dëkk bu ñuy wax Mbàkke Kajoor. foofa ca Mbàkke Kajoor sëñ Mor Anta Sali 2 at la fa def daal di wuy ji boroomam. nee nañ mi ngi làqu ci weeru Tamxarit ci atum 1300, muy dëppook 1882 ci atum tubaab. Cheikh Mouhamadou Lamine nee na dégg naa ci sëriñ Tuubaa mu wax ne sama wayjur de bëccëgub altine la tolloon ci waajtaayu dellu ca boroomam, maanaam ci la doon sukuraat. booba laay ñëw ba ci fa tolloog boppam ma toog fa wàcceel ko alxuraan ba mu jeex, ca guddik talaata ga la wuy ji boroomam. sëñ Mouhamadou Lamine nee na bi sëriñ Moor nelawee ci lañ ko yóbbu Deqale denc ko fa, foofa la xabram nekk ñu di ko siyaare. nee na man mii sax sant naa yàlla ci la ma siyaare barab ba. bi Maam Mor génnee àdduna bañ ko yóbbu Deqale nag nii lañ koy bindee, ak deel ak ku xaaf ak laam, muy ab dëkk ci dëkki Kokki yi. moom Deqale nag ma nga nekk ca wetu Mbakol. keroog bi ñuy yóbbu sëñ Mor Anta Sali borom Tuubaa bokkoon na ci ñi ko doon gunge. dafa doxee tànkam jóge Mbàkke Kajoor ba Deqale. bi muy dox sax léeg-léeg nit dab ko bëgg koo jox aw fasam ngir mu war ko, waaye sëriñ bi daf leen di gàntu ne leen baax na, man de dox bi laa gën a taamu. ba ñu demee ba àgg Deqale nag ba waa réew ma daje fa ci mbooloo moo xam ne kenn mësula gis mbooloo mu toll noonu, ñu dal di jiital ku ñuy wax sëriñ Tayba Muhammad Numbe Maar Sill. moom sëñ Tayba mii nag dinaa ñëwaat ci moom ci bunt bi may leeralee kilifa yi defoon ay seede ci sëriñ Tuubaa.
biñ dencee ba jullee sëriñ Moor ba noppi nag sëriñ Tayba daa digal mbooloo mi ne leen ñu ànd ak dal te dégloo. mbooloo mépp dajaloo def tekk di ko déglu. sëñ Tayba daal di jóg taxaw wax ak mbooloo mi waar leen jaal ñépp ci kàddu ya gën a rafet daal di jagleel sëriñ Tuubaa njaalum boppam ndax ni sëriñ bi demee woon ak way juram. ci noonu ci la sëriñ Tayba laajte daldi ne ana sëriñ Bàmba. boobu noonu lañ koy woowee. sëriñ bi daldi koy wuyu fekk booba ma nga taxaw fu sori ca ginnaaw. sëñ Tayba ne ko jegesil. sëriñ Tuubaa daldi jóge fa mu taxawoon ñëw ba gën a jege daldi taxaw foo xam ne ñoom ñaar danañ gisante te su waxee dina ko dégg te dina mën a tontu ci lu dul muy yëkkati kàddoom ci kaw. li taxoon sëriñ bi def nii nag mooy daa bañoon a jéggat ci biir mbooloo mi. sëriñ Tayba dal ne ko sëñ Bàmba jegesil. sëriñ bi ne ko fii baax na maa ngi dégg. sëriñ Tayba jaal sëriñ Tuubaa ca kàddu yi gën a rafet dal ne ko nag dama bëggoon buñ jógee fii ñu ànd maag yow ak kilifa yii fi nekk te doonoon say wëllëre baay ñu dem ca dammel ba di Lat Joor su ko defee ñu jaal ko kilifa gii fi bàyyi ko njaal mu sedd xolam ndax sëñ Moor mii kat xaritam la woon soppeem la woon sëriñam la woon te daan na diisoog moom ci mbiri diine. su ko defee suñ demee fa moom danañ waxtaan ak moom ngir mu teg la fa mu tegoon sa baay yow it nga féete ko fa ko sa baay féete woon te yaakaar naa loolu moom doo ci gis lu dul aw yiw ak teraanga. xalaat bii daal laa amoon yow nag damaa xamul noo ko gisee. sëriñ Tuubaa tontu ko ne ko li nga wax ci njaal mi nga ñu jaale ak dénkaan yu rafet yi de ñoo ngi koy rafetlu bu baax. yàlla na leen ci yàlla fay aw yiw te fegal leen bépp lor. daal ne ko amaa nag li nga wax ngir ñu ànd dem ci kër Damel loolu moom du sama mbir ndax man duma dem mukk ci buuri àdduna yi te xemmee mu ma dara it ci seen àdduna ji te duma sàkku teraanga mukk ci kudul yàlla miy buuru buur yi. bi sëriñ Tuubaa tontoo lii nag mbooloo mépp mel ni ñuñ dóor ay yet seen dënn rëcc waaye gaa yu baax ya fa nekkoon ñoom dañoo yéemu woon lool ci baat yi sëriñ bi wax ndax koo xam ne seen doom la mën a wane ginnaaw nii àdduna raw leen fuuf ba teg ay ndëggoom ci seeni loos loolu daal naw nañ ko ca lool. waaye nag li ëpp ci nit ñi ñoom li leen yéemoon ci mbir mi mooy teraanga ju tol nii ak occasion bu réyee nii nu ko nit di amee ba noppi di ko wan ginnaaw daal ku ànd ak xelam du ko def. ñu tàmbale nag di ko jiiñ ak dese wala wére di xel. sëriñ Tuubaa daal di ciy bind ay bayit def ko yaari dog wu njëkk ba moo tàmbalee ci xaalu safihun li sarfi anhumu basari. nit ñi de nee nañ dama dese li tax ñu wax ko mooy dama bokkul ak ñoom gis-gis ci mbiri àdduna. noonu la ko sëriñ bi defee ba bay dee jeex. dama koo teewluwut te jotuma koo am bi may bind téere bi. weneen dog wa ca des nag mooy fi muy waxee naan qaalu liyarkan li abwaabi salaatini tahus jawaiza tughni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayri alilmi waddiini walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yughnini wa yunjini anna ufawidu ahwali liman ajazu an xaali anfusihim ajza almasakini aw kayfa yabcathuni xubbu alxutaami ala jiwaari man duuruhum rawdu shayatini in kuntu za xazanin aw kuntu za watarin dacawtu za alcayni xabla alraa'i walshiini wa huwa almucaynu allazi la shay'a yucjizuhu wa huwa almukawwinu ma shaa aya takwini in shaa tacjila amrin kaana za cajalin aw shaa tajilahu yabta ila xiini yaa man yaluumu fala tukthir wadac cazali iz lastu min faqdi tii dunya bi mahzuni in kaana caybiya zuhdun fi xutaamihimu fa zaaka caybun nafiisun laysa yuxsini. Sëriñ Tuubaa mu ne leen nit ñi de ñi ngi naan ma jàngal dem ci kër buur ya ngir nga man faa amee alal saa su ne. ma ne leen man de yàlla doy na ma te doyloo naa ko te lu dul xam-xam ak diine aw ma ca soxla. yaakaaruma mbaa ma ragal kenn ku dul yàlla sunu borom te moom day doy na ma sëkk moo may woomal te moo may musal. moo man sax ku ma fekk may jël samay mbir di ko dénk ñoo xam ne mënaluñ seen bopp dara loo may wax wala sax bëgg poñetum àdduna mii nan la may jaralee may dëkk ak ñoo xam ne seen kër ya mooy jardin seytaane yi. man daal su ma amee njàqare mbaa ma am aajo kenn rek laa ci yaakaar ngir mu xettali ma ci te kooka mooy borom aras. kooka nag moo may dimbale
te dara tewu ko te lu ko soob rek kay am. moom yàlla de lu mu bëgg mu am loola daal di am fasaasa lu mu àppalit saa yu waxtu wa jotee mu am. kon nag yow mii di ma yedd xamal ne man de jaruma yedd, ndax su dee sama ñàkk àdduna gii rekk a tax na sa xel dal te nga xam ne loolu man tiituma ci benn yoon. su dee nag sama sikk mooy ñàkk dëgmal poñetum àdduna mii na leen wóor ne sikk soosu moom sikk su gànjaru la ci man te awma ci lenn lu may rus. kon loolu mooy li doxoon diggante sëriñ bi ak nit ñi ko doon wax ngir mu dem ci kër buur yi. ba tey mu ñëwaat ci ay way juram wu jigéen nag di soxna jaara moom ma nga Saalum ca Poroxaan foofa la làqoo jamono ya fa baayam di nekk. ala sahabati wa saadati kullihim ridwanu rabbil aradi was samawati. ala sahabati wa saadati kullihim ridwanu rabbil aradi was samawati. على الصحابة وسادات كلهم رضوان رب الأراضي والسماوات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.